xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD Cheikh Yérim Seck di démb ci ab sortie boo xam ne def na ko sortie bi mujj na ko coûté cher waaye laata loolu daan nay wax ci média yi moom Cheikh Yérim Seck mi daal nee na ci réewum Sénégal am na média yoo xam ne waruñu woon a exister moom journaliste chroniqueur bi di Cheikh Yérim Seck daan nay prononcé wu ci décision bi nga xam ne autorités yi daan nañ koy jël ngir suspendre lu toll ci 381 këru liggéeyukaay yoo xam ne ay këru taskaayu xibaar la. moom mii ñu daal jàppoon nag ñooñu daal dañoo conformewul ak loi bi moom Cheikh Yérim Seck mi nag daal duñ ko invité ci ab émission daal nay wane ab jàppaleem ci mesures yu am solo yi nga xam ne gouvernement bi daal na koy jël mu ni d'accord na daal ñu daal di tere yenn médias yi ci réewum Sénégal ndax daal nee na am na ay médias yoo xam ni waruñoo continuer di exister ndax média daal lu sérieux la nen nag daal mënoo xëy rek yeewu naan sa kaasu café gàddu sa caméra di wër di defee interview loolu laa di xam ne kon daal di dénoncé li mu jàppee ni amateurisme la ci yenn plateforme yi ba tey moom mii nag daal jàpp nañ daal journalisme warul nekk rek loo xam ne daal dañ koy improviser yu ni mel loolu daal jàpp ni kon moom Cheikh Yérim Seck dañ ci war a jël kon ay matuwaay bu baax a baax neen nag daal du ku nekk rek moo war a jug di def boobu le métier neen nag daal kon d'accord ci décision boobee neen nag daal ci 381 médias yi ñu wax na conforme wuñ am na ay médias sérieux yu ci nekk yoo xam ne nag yooyu mbir moom waru leen a concerné kon daal jàpp nañ d'accord na ci mbir mi waaye nañ ko xoolaat ba tey moom Cheikh Yérim Seck day ci live boobee daal nay àddu ci mbirum audio fuité yi ñuy dégg ak moom Adamo bu yooyu leeral na ci mu ni moom waxul lu garaaw dañu Adamo rek ñëwal sama kër ca France am ay détails yu ñu réglé nee na nag loolu dara nekku ci daal di wax ni moom saaga lu wut àndut ak saagakat waaye ci wax ji daa wax ba weddi boppam ndax moom Cheikh Yérim Seck mii mi nga xam ne ni daal ki nga xam ne moo di Adamo leen rek la siq ak moom man kilifa laa te kilifa faaw mu am ay saagakat ndax soxla na ko neen daal da doon def bu ko nit waxee lu ñaaw wala saaga ko mu woo Adamo fay ko Adamo saagal ko Adamo def vidéo daal di saaga Cheikh Yérim Seck gratuitement moom mi Cheikh Yérim waxoon ne dama koy fay mu daal di saaga Adamo nee na di Cheikh Yérim wax lu dëgg daal di jaar fa gën a ñaaw daal di xam ne ni daal Cheikh Yérim damaa woowoon ni ma am na ay vidéo Ousmane Sonko Adji Sarr yu génn dama bëgg nga njëkk koo génnee daan may jox 3000 euros sama hôtel tam ci jox na réceptionniste bi 2000 euros yoo xam ne ci ab livre la ko dugal fayoon na ma tam pour ma defal ko promotion livre bi nee na loolu lépp ci 5000 euros lay toll lekkal naa ko Cheikh Yérim Seck te defuluma ko li ma bëgg loolu la daal di xamle moom mi nga xam ne moo di Adamo nekk ca bitim réew di saaga rek ci mbirum dépôt yi nag ñu ngi wax Amadou Ba mi ngi nekk ci viseur de justice moom mii di Amadou Ba nekk ab leader bu nouvelle responsabilité moom nag daal jamono ji bu muy tudd dina jàmbaarloo ak ñi nga xam ne ñoo di justice journal bi daal mi nga xam ne 141 milliards 87 millions yu tegal 194 248 francs CFA yooyu nag daal ci lañ koy toppee ci trésor public yu ni mel comme moom mii di Amadou Ba daal comme fan yi ñu génn déggoon nañ ki nga xam ni moo di Cheikh Omar Diagne daal di koy wax daal di Amadou Ba daal ñu ngi koy tudd ci mbirum luubal balaa yàgg dara rek mën naa am jafe-jafe ak justice loolu kon daal dafa mel daal nay leer cour d'appel bu Dakar nag daal nay couper la poire en deux loolu lañ daal di bind ci mbirum mi nga xam ne moo doxoon ci Cheikh Omar Anne ak ci beneen côté bi ki nga xam moo di Pape Alé Niang ak Mody Niang ñoom ñu daal kon mbir ma daa mel mujj naa leer ci boobu leen mbir daal leneen nag daal yi nga xam ni moo di les écoles daal nay xam ne daal juridiction du second degré bi nag daal nay confirmer ñetti weer avec sursis bi nga xam ni dañu koo tëj ñi nga xam ne ñoo def boobu leen mbir ca première instance devant le tribunal correctionnel en décembre 2024 ba tey loolu lii ci boobu leen mbir ba tey nee na ci même verdict boobu nag daal nay wax ni décision initiale bi nga xam daal nañ koy jëloon génn daal intérêt civil yi ku ci ne ci ñoom ñi daal nga xam ñoom lañ condamné mu daal di verser 5 millions de francs CFA ancien ministre et directeur des COUD. Première instance le tribunal avait fixé dommages et intérêts à 10 millions francs CFA ak amende bu toll ci 200 000 kon loolu yi daal lañ tegoon ci kaw Pape Alé Niang ak ki nga xam ne moo di Mody Niang ginnaaw ba nga xam ne daal nañ jàppante ak ki nga xam ni moo yoroon COUD mi nag mi ngi xew ci mbir bu livre boo xam Pape Alé Niang daal nga koy bindoon ci ko scandale au cœur de la République daal ci tudd dossier COUD mu nekk auteur ak ouvrage ki ko préfacé woon nag du kenn ku du professeur Mody Niang ñu accusé woon Cheikh Omar Anne daal ni dafa détourné ay millions yu bari ci jamono bi nga xam ne dafa nekk rek ci boobu COUD moom mii mu daal di porté woon plainte contre le premier pour diffamation moom daal kon mu daal di
porter plainte kenn ki pour diffamation keneen ki nag pour complicité maanaam daal kon kenn ki moom moo ko diffamé keneen ki daal ci ànd ak moom maanaam kon pour complicité logiquement boo Farba Ngom mii daan nañ ko génneewaat ca cellule ci ñaareelu yoon ci semaine yii rek ñu génn wala fan yi ñu génn moom Farba Ngom mii daal daan nañ ko génnewaat kon ca prison ba mu nekk ca cellule ngir dégluwaat ko ci beneen mbir ku ne xam na ne mi ngi en l'insurrection kon nañ koy déglu ci ay mbir yu bari ki gën a xóotal enquête bi kon moom Farba Ngom mii daal daan nañ koy génnewaat ci mbirum Boa ngir daal ko ciy dégluwaat moom Farba Ngom mi nga xam ni ñu ngi koy topp ci mbirum 125 milliards ginnaaw ab rapport bu CENTIF daal di publier ba tey ci mbir moomee sax ci dañuy des Wally Ballago Seck artiste chanteur bu mag bi moom mii di gone ak Faramareen gi ñu ngi koy tudd ci mbirum Amadou Sall moom ak doomu Amadou Ba ak doomu beneen ancien ministre ñoom ñi ñëpp ñu ngi leen tudd ci boobu la mbir toll nañ daal ci juróom-ñaari nit yoo xam ne wóolu nañ leen buñ moytu nungu siin lañ jëm parce que ñu ngi leen tudd ci ay mbir yu doy waar lool Wally Ballago Seck gone ak Faramareen gi nga xam ne moom moo jiitee Ramadane di doom ci Papa Thione Seck kon moom ñi ñu koy tudd ci yooyu lay mbir kàddu yu ñaaw la yëkkat teg ko ci kaw Macky Sall procureur daal di sàkku ñu daal di koy teg loxo kon daal nañuy activer police bu frontière yi moom mii di Azoura Fall Ibrahima Ndoye daan nay autosaisir ginnaaw bi nga xamee ne dafa diviser ci ay vidéo ci réseaux sociaux yi di saaga ki fi nekkoon jiitu réew bu Sénégal di Macky Sall ci mbirum Azoura Fall boobu ci la ñuy des ba tey moom Azoura Fall mi nga xam ni moom lañ doon gis muy yor drapeau national ci jamono bi nga xamee ni doon nañ gis Ousmane Sonko muy génn moom mii daal daan na yëkkati woon ay saaga yu ñaaw ci ki nga xam ni moo fi nekkoon jiitu réew bu Sénégal mii di Macky Sall xam Azoura Fall nag ku ne fàttali njëkkoon nañ ko teg loxo ci jamono yi Macky Sall loolu yi ci ay kàddu yu mu yëkkati woon yu ñaaw loolu tegoon ko ci kaw gendarmerie loolu yi moo taxoon ñu daal di koy teg loxo tey jii bi Diomaye yu doog a falu daal na koy defoon yëkkati woon ay kàddu saaga yu ñaaw jëmale ko ci Diomaye tey jii mu daal di koy defaat ci Macky Sall ak képp ko ànd ak moom mii nag daal Azoura Fall daal na yëkkati yooyu lay kàddu daal leen di saaga ci ginnaaw ba loolu moo tax kon moom Azoura mii daal ñoo koy daal di nag wër ginnaaw ba mu waxee loolu am na sax ñenn ñuy génn nag di def ay vidéo di wax ne vidéo yooyee yàgg na lool waaye mbirum Azoura daal nañu xam ni vidéo yu bees tàq la ba mu ko defee yàggul ci ab live la ko waxee yëkkati ay kàddu yu ñaaw daal koy teg ci ancien président de la république bu réewum Sénégal di Macky Sall daal koy saaga njabootam ba ak njabootam ci boppam sax daal nañuy yëkkati ab plainte daal di koy déposé ngir Azoura Fall mii daal yoon daal di mën a def liggéeyam ñenn ci patriotes yi ñu ngi koy défendre ci beneen côté bi waaye beneen côté bi am na ñuy taxaw daal daan ne Azoura mii nag dafa commencé ëppal te day yàqal Ousmane Sonko mu sell mi donc nañ ko yar jërë ngeen jëf. xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo